waapr di bëgg de li yene ngeen ko ci om no om ne dama bëgg 3e mandat li ne yaangi fi dekk Macron nak xana ngeen fi di nga am fit nga ne da nga bëgg def 3e mandat 3e mandat lañu xaar ni ngeen Macky Sall liggey na lan mo ta amul fit wax 3e mandat mën bob yep ça vaut pas la peine de tourner autour du pot Macky Sall ñewal ñu pello defal fi goor président Ousmane Sonko neen bu bëgg nek président de la République Sénégal mom def na fi goor amna fit neen même buñ koy tej kasso bu bëgg nek président de la République Sénégal légui yow Macky Sall ñun dañuy bëgg nga tok nga ne yow tamit lan nga bëgg ndax da nga bëgg am 3e mandat ne tourne pas autour du pot fait innalé ngeen na da ngeen di xéx da ngeen di xullo ñun xéxuñu xullo wuñu xam lu ñuy xaar na gayen bi bubul Macky Sall légui sa commencé na di sol comme Sonko gis na la sa ba door Sonko bam non muy sol mu japp ko bu bëgg dé genre bobu nga dem sol di jëm sax jëm wut ay genre démarche comme Sonko mais lutax ñu aimé la gi wax rek 3e mandat waxatuma sax Sonko du bok dama né ubi sa gemign bi rek nga né 3e nga né yow da nga bëgg def 3e mandat amul fit bi bu sax wax 2e quinquennat bo amé fit nga né ko am di ko tu va faire 3e mandat fofu lañ leen di xaré en attendant wacce na lak sa maire ñak fayda yoy ñu tok fofu nan dañuy tacc pour am lu ñu yobbu dépense ñak jom ñak fulla monde patriotique réservez vos énergies xex day am tuki fin day am par la force nak xamna ni il peut pas tourner autour du pot tuki fin té man sama énergie yeb dama koy garder ba Macky Sall dafa bëgg am 3e mandat beus bobu sa gemign nga né 3e mandat billahi li nga xamné yalla duré la santani gis nga beus bobu sa gemign nga né 3e mandat xam nga né nga si Macky lay wad veut franchir 3e mandat on va le déloger yow ha bo moy né 3e mandat tout le monde va te déloger tout le monde ñi am doolé ciuné ñeppay andro billahi Macky Sall boy daf lu bu le nit yi jaayé ñetti maire yoyu non taxaw fofu nono dila jaay ba nga fogné ya tégal Mamou Gaynde bi billahi bo newé 3e mandat li lay wad gisone xam nga yow gis nga fi ay manifestation yo xamanteni lay wad musuko am 3e mandat ngay wax rek xali commencé tal o keur yi nga bu Macky Sall dine 3e mandat auto bo len romb sen koñ tal len ndayam beus bu Macky Sall ne Sonko bu mbok auto bo len romb sen koñ bu len xam kan moko mom bu len dem di xex ben policier dañ ngeen di tal amul assez de pompiers pour fay auto yi point faible yep moy amul assez de pompiers pour tal fay auto yi geejaya yep bu takkon Macky Sall amul koy fay nané 3e mandat rek xalé ñaan na len ko bu fi kenn di dem tal pëna gi nga bu né 3e mandat xol len tuba bi nu ñuy manifester tuba bi bu ñuy manifester gi nga bu ñuy manifester auto ndayam li ñeen tal ne cherchez pas à comprendre ça appartient qui ou quoi vous brûlez tout auto bo len ci tal Macky Sall mu dotul jotati xaliss à la guerre comme à la guerre ubi sa gemign nga né 3e mandat fi lañuy tok di coacher xalé 3e mandat moy sa mort moy mandat de la mort rangalel nak wowal Belgique fu nek bu la nexe nga yone deuk bu nek carapit pour ñu ñow taccu la mais ñu ngi lay xaar ci 3e mandat 3e mandat boy dof dof lu bokk billahi di nga xam ndax nit yi baado lañu wala duñu baado ndax nit dañuy xex wala duñu xex xex mo gëna yomb ci aduna xex c'est ce qui est le plus facile nit ki bu la uppe doole nek ponkal ami pistolet am lip pour nga danal ko un clic te ñun qu'est-ce qu'on a à perdre rien amuñu fa keur buñuy laq amuñu fa auto buñuy laq amuñu fa lenn lo xamantene tay yi ni mën ngeen venger wo légui le message est déjà passé Macky neul 3e mandat rek billahi di nga gis lo xamantene xana France yoni la ay pompiers yo xamantene mën nañu fay laq ya am Sénégal yeup gi ngeen di lekke ressources yi yenen dekk yi muy res bo len yexé ba Sénégal fofu moy terminus des yeux bi yon dañ né Auchan sen auto yi lañuy tal ndayam ba doole mëna genn sax sen kër xama man buma fekkon Sénégal kérok ba mam bay ñaan do ndaw billahi du daw règle numéro 1 auto ba nek ci buntu kër bi lañu ko tal nga xamné bu genné ci buntu kër gi duñ mëna yegg fu mu bëgga yegg ñu ñëw nak def ko homme à homme da nga am chance ba ñi mëna manifester une bonne partie yalla daf leen natou ñu genn Sénégal beus buñu nekkon Sénégal ñun Macky Sall ak yow billahi doyo ñu ngalax neko tax do ci japp kenn koto nga ci dul japp xam yene yene wa ñu nekk ci diaspora bi il faut les arrêter il faut les mais appel no ne len Antoine ñak ñom ñun nekk ño xamantene sa ci ñoo ñi def prison du ay 24 ñoo ñi def prison
yeen xam nga loolu man yoon ni xanaa benn nerf yi mu rey ñu te boo leen reyee benn maam fukki maam di dañ jut boo leen reyee benn sonko fukki sonko nañ jugdu bu fekkee ne ngeen foog ne rek ne da ngeen di rey rek am jàmm mais plus ngeen di rey plus nit yi di gën di judd di leen toroxal mooy troisième mandat comme ni la ko Mara Bougué waxee rek nee na la booy génn fii mbooloo moo lay génnee ndax moom xamoon na ne yow doo suur moom xamoon na ne ba mu lay ñaanal ne di nga nekk président xamoon na ni bu lemi du pouvoir nga xamoon na ko mais mu ne n'empêche nee naa la ñaanal nga nekk président mais xamal ni mbooloo moo la fay génnee moo tax nga xam approche mbooloo moo tax yéen ay ñammi-ñammi mais Macky Sall ñammi-ñammi wa Macky Sall loin de ñammi-ñammi yéen xamul yéen xamul mais Macky Sall bu wéetee xam na boppam xam na li koy xaar léegi nag ni ñu xaar ci troisième mandat bi dégg nga ay yuuxoo fii ngeen di doo di xeex di wut kuy nekk infraction dem naan tubaab bi ils sont violents mais violent ou pas on s'en fout waxal ne da nga bëgg troisième mandat rek te nag di nga boo fi jógee boo amoon fit sax fit bu ndaw bi la yàlla may bu fekkee ne am nga fit vraiment ak maire yi taxaw foofu yëpp yëpp di wax yow boo amoon fit Macky Sall fii nga taxaw ah ngay taxaw nga ne carrément yow tu veux troisième mandat fi nga taxaw nga koy waxee fii nga taxaw nii nga xam te ne yow ki la ngemb mu ngi nekk sa wet foofu nga war a taxawee nga ne da nga bëgg def troisième mandat comme ne ngeen am ngeen fit yéen waa APR que ne yéen a moom dëkk bi nañu xool ndax am yéen a moom urne yi bii yoon da ngeen di ne troisième mandat oto yi nekk ci koñ bi yëpp te nee naa la même Macky Sall bu tëjee station service yi mu ne kenn du dem jëli ji essence xale yi nee naa leen da ngay dem Google wax nañu naka la ñuy taalee oto te saxlu sa ngay jënd essence suy ci benn flèche rek vise réservoir bi mu ne pach tàkk ngeen taal seen ndayu oto yëpp ñi nga oto yooyu boo leen taalee jàmm rek ngeen di am xamalu tax seen dëkk bi dootul polué ti pollution am day wàññeeku benn deuxièmement carburant yi Macky Sall di yàq yëpp boo xam ne bu fekkee ne xamoo leen ne yéen seen xaalis lay jël di ko jëndee carburant oto yi muy romb di rangale yooyu yëpp mu naan wowee boppam cortège mu mel ni corbillard bu ñuy yóbbu nit ku nekk ci biir corbillard ñu koy yóbbu dem suuli ji ko oto yooyu yëpp carburant bi yëpp ñun ñoo koy fay yéen a koy fay yéen sénégalais yi mooy bu ñu fa woon jaaykatu ceef bu toog a toogee naan maa kii oto yi romb yooyu yëpp xool leen ñaata la ci def essence ak essence ni mu cheree kon bu ñu nee manifestation ku yeewu Sénégal mooy dooñu rey doo rey suñu mbokk say oto la ñuy taal di nga boo leen taali ba asamaan si commencé ñuul Macky Sall du xam fan lay jaar bay jàpp kii kii bu boobaa du leen tal naa leen jox benn plan gis ngeen boo leen demee fii Guédiouaye benn sapeur pompier moo fa am Guédiouaye oto ya fa nekk wóor na mu ne motul 30 léegi bu fi gindi ne koñ yëpp oto ya fa nekk yëpp ko oto autorité ya fa nekk yëpp ak ña leen sàccoon yëpp boo leen taalee oto benn ñaar ñett il suffit que 10 koñ tàq Macky il est en panique parce que dootul mënat yi dara day daw bu boobaa da ngeen di ralentir ñoom suñu ressource yu ñuy jël di ko yóbbu ndax dañuy tiit moo tax bu ñu commencé ne laq rek dañuy tiit parce que amuñu pompier yi fay xam na nañ laq day defar sax day defar yenn saay flam fi mu jaar day sa twicc di nga boo leen bëggee defar il faut ngeen toj il faut ngeen dàkk sàcc yi mais d'une manière très intelligente ñun du ñun ak ay char de combat wu Macky Sall ndax ñun amuñu char de combat amuñu pistolet te la may dépensé ñun duñu dépensé sax 50% yi 0,00005% yi duñ ko dépensé allumette moo gën a yomb sama doom bu ndaw bi sax bu ma ko joxee allumette ne ko kosal mun na kos kan moo mënul kos Sénégal ñëpp ko mun kos kos allumette ñëpp ko mën ñi nga boo leen commencé kos billahi Mambay Niane dina leen gën a respecté Macky Sall dina leen gën a respecté boo leen commencé kos ñi nga tey Macky Sall bu wàccoon gis na ne Sénégal am na 10 seen mbokk yi ñuy wàcc ci biir kaso yi ñuy yooy mais taal leen 10 que oto par koñ léegi Macky Sall libéré xale yépp commencé leen taal que oto yi rek garde ya nekk ci biir prison yi sax di garde xale yi ñoom ñooy njëkkatiit ndax dañuy ragal ñu la ñoo taal seen kër yi ñoom ñooy njëkk a bàyyi xale yi nee nañu bandi wëyi maamam point faible Macky Sall mooy safara ndax amul pompier yu doy ba muy jënd char de combat yi prévoiroon nañu rey
mais prévoir l'on sauver. Motax mom lepp lu mi def yeb bu dessé loolu sauvé yow ray nga Macky Sall ndax prévoir ko gis nga ni nit bu déwé ci koñ bi bala pompier di ñew day yag nit buñ ko gañé bala pompier di ñew day yag ndax loolu am ko lepp luy nekk sauvetage am ko kon Macky Sall bu len yabé hein bay jima ñammi ñammi wala wa APR buñu amé ben touti espoir mais bo commencé né buñu talé 10 auto par koñ xex bi day fin.